Salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk KBC TV ñu ngi leen di nuyu di leen sant. KBC TV la chaîne de l'unité. Tay mo leen ñëw indil seen émission bi ñuy wax KBC Hebdo. So leen déggé nak KBC Hebdo moy émission bi xamné da leen indi lépp lu xamné mo jëm ci semaine bi les faits saillants. Manam ñu tuddé ko les faits saillants de la semaine. Kon nak tay mom ñu am rek lu ñeen ci jukkil ci fessayant yi xamne mo fi jotta dial ñu tambalé ko ci mbirum dossier suite beauté bi xamne mardi le 23 mai bi passé la amone procès bi digënté Ousmane Sonko ak Adji Sarr procès ba nak mujjé na yegg ah yegg bi tamit ma nga tambalé won 10 heures ci suba ba presque 3 heures du matin ña nga won ci procès ba ta amna lu bari lo xamne tamit jot na fa jaar ndaxte avocat Ousmane Sonko yi ak avocat soxna Khady Ndiaye ñom ñep deni mudé budé won séance bi wayé téwul juge bi ak procureur yi bâtonnier yi yeggali jugement bi ba mu jeex tak ah ba mu jeexé tamit la je tuké ñun ñep dégg nañ ko ndaxte procureur de la république amna ay daan yo xamné mom la yëkëti joxé ko bi ci ñëk moy né Ousmane Sonko soudé liñ koy jiñ amna proposé né pour ñu tek ko fukki atu kasso su lolu jallé tamit amane benen bu xamné tamit tégaat nañ ko ci ndodam moy manam corruption de la jeunesse lolu tamit procureur bi proposé né juromi at waye lepp lu ci meuna am rek inshallah le 1er juin jamak salam si le délibéré bi si le juge bi di délibéré si li xamné mom mo tuké si atté ba ah atté ba tamit ñun ñëpp gis nañu nu mu démé ñun ñëpp dégg nañ ko ñun ñëpp suivre nañ ko ku nekk tamit joxé nga si sa xalaat ba taxné ba atté ba jallé tamit Ousmane Sonko bi xamné ñëwul won téwé atté bi mu fekkon ko Jigen Chor ah def na ci ben sortie ba nak mom lepp luñ ko ci takalon ci walu atté ba dak nako né lolou yépp amul ba ma ngay wadjal li xamné mom lañuy wax lan marche de la liberté manam mu joggé Casamance ñew Dakar ñewum Dakar bobu nak dina am ay bërepp yu bari yu xamné dina ko jaar mu tuddé ko marche de la liberté am ay cadeau yo xamne tamit yekati nako pour su yexé Dakar képp ko xamne ñoñam la fép fu mu jaar nga ñew and ak mom ñew Dakar xex lim bëgg xex parce que dafa né Dakar su fi ñew tamit lepp lu mu ci wara taxaw pour mëna jot akam ak yele fam leppam inshallah su ñewé Dakar ak jamak salam dina ko indi lolu nak ah nañu sétan ba xam nu wanante di mëti ak ay gëtam suñu jëgé tamit si manam walu dossier suite beauté bi xamné mom presque semaine bi yépp mom mo jël actualité nationale internationale mën nañ ci soplan dialogue bi xamné mom mo fassiyéné mom lañu fassiyéné ubbi le 30 mai inshallah dialogue bobu nak muy dialogue national président de la république Macky Sall woté ko pour ñu mëna tok waxtaan bobu nak objectif bi moy lan ñu bâtir consensus durable ñu bëgg ci lan moy que né tay mu doon waxtaan échange pour lan préserver la paix la stabilité et la cohésion nationale ah woné ñok ñëpp organisation politique société civile amna ñu xamné wax nañu dinañu wuy ci comme lu mel le parti démocratique sénégalais muy wa PDS bien vrai que ñom amna ay préalable yo xamné tek nañ ko pour que sen participation ci dialogue bi ñu mëna ñëw wa taxaw mouvement taxaw Sénégal ñom tamit dinañu ñëw wuy ci payité tamit dinañu wuy ci waye liñ ci mëna japp moy opposition bi gennal gi yëp ñi xamné ñom ñoo bok ci F24 ak ci yewu Sénégal amna ñu bari ñu xamné nenañu inshallah duñu tew ci dialogue bi waye tam ak lepp lu mëna am tamit dëkk tamit Sénégal fi dialogue lañ ko xamé kon war nañu mëna ñëw tok waxtaan ndaxte waxtaan autour d'une table
moy indi solution guerre bo mo se gis ci waxtan la mujjé kon suñu bëggé jamm réew mi suñu bëggé stabilité réew mi yaakar na ñu tok autour d'une table xolanté waxanté dëgg yaakar na du ñak fofu solution inshallah dina ci wara mëna ubbé kon tamit ñi ngi wo ñëpp ndax té dañ né dialogue national xeyna dialogue national yi jallon nañ fi waye bi nak tamit suñ ko woté tamit yaakar na nit ki mom baña def la politique de la chaise vide lolu baxul waye ñew tok assister né man dé dina assister waye li ak li ak li ak li ak li bëgg na ñu bolé ko ci dialogue bi ma xé waxtaan la sénégal ñoko bok ben bop la kèn mënu ko xarña kon nak fiñ tolni ak tension bi xamné amna ci dëkk bi vraiment ñun ño wara mëna fexé ba lépp lu wara mëna wañi tension bi ñu wañi ko ndax té li luy jall rek la té su jallé tamit ñu ni nén ñoy nekkat kon tam dialogue bi tamit ku ci mëna téw rek ñu wola tam ñu wër ci dialogue bi le 30 ak jamm salam nga mën ci téw ñettéli fann gi tamit xeyna ci liñ koy mëna jéxalé ci premier patch bi xamné mom lañu jukki xeyna lolu du bari parce que information bo xamné dañ koy jallalé ndax té temps yépp ñi ngi wax ci walu parti politique ñu xamal ñu né biñu défé suñuy gëssu tamit Sénégal fiñ tolni amna lu tollok 339 partis politiques kon nga xamné bari na 339 partis politiques yoy so xolé suñ koy faram faccé ci président yi jotta jall Sénégal muy Senghor Abdou Diouf Ablaye Wade ak Macky Sall jamono Senghor ñenti parti politique rek mo fi amone jamono Abdou Diouf mu don 41 parti politique jamono Ablaye Wade mu gëna yok nek 143 parti politique jamono Macky Sall 2012 tay ba 2023 bi ñu jëm 2024 amna 151 parti politique kon lepp soko dexeñe mu nek lan 339 parti politique mom la Sénégal am ñaarel fann gi nak ñaarel patch bi mu jëm ci manam walu sport ndax té sa su nek sport lañuy mujjé tejé sport bi nak amna ñaari fann yu xamné dinañ ko ci indi benn bi mu lan jëm ci manam walu football benn bi jëm ci manam walu basket suñu né ci walu football xamnañ né jamono yi ñi nek di jogonté li xamné mom mo jëm ci manam walu coupe du monde U20 bi amé Argentine gis nañ né pays africain yi xamné ñom ñoo représenter Afrique muy Sénégal Gambie Tunisie Nigeria ñom ñep ku nek jeune ñaari match waye biñu xolé ci ñaari match yoy ñu jé Sénégal bi xamné mo ñu intéressé bien vrai que ñep intéressé nañu ils sont dos au mur ndax té suñu gaynde yi sen premier match dañ leen ko gagné sen deuxième match ñu match ndil kon pour ñu mëna qualifier 3 deuxième tour il faudra que sen dernier match bi xamné mom lañu dajé ak suba Colombie muy samedi bi kon fala budd war nañ ko gagné pour mëna espérer qualifier deuxième tour yenen pays africains tamit Gambie ak Nigeria ñom qualifier nañu deuxième tour parce que Gambie ñaari matchs yépp la gagné Nigeria ñaari matchs yépp la gagné Tunisie relancé wuna parce que premier matcham défaite la mon waye deuxième matcham match nul la am ma am victoire la am kon Tunisie amna ben défaite ben victoire kon xeyna su amé nul wala victoire war na mëna genn deuxième tour waye dal suñu gagné Sénégal yi ñu ngi leen di gëna ñaaxat xamné ils sont dos au mur xamné tournoi la sen ay morom ñofa nek kon nañu gorgol ñu ñaanal leen ñu fexé ba ñu mëna gagner pour mëna jall deuxième tour si walu basket tamit ñu ñew ne mëna tournoi bi xamné mom mo am Rwanda sa Kigali muy lan tournoi bi xamné mom lañ tuddé bal muy doon 3e saison danaka suba le final bi kan ak lay opposé muy la douane équipe Sénégal ak lan Al Ahli bu nek Égypte te kon ñu gis ne tay douaniers yi xamne ñom ñoo représenter Sénégal def nañu djégo bu reuy def nañu performance bu reuy ndaxte amul ben équipe sénégalaise bu xamne bimu fi participer biñ ko organiser ba légui mëna jall ba yegg demi-finale waye douane def nako dem na demi-finale légui mi ngi wara finale suba jamm salam ñu ngi leen di ñaanal tamit yalla may leen ci ndam ñi fatali ne tamit sen entraîneur ñukoy wax Momadou Gueye pa bi mom lañu jël meilleur entraîneur bal édition 2023 bi té Kigali kon Momadou Gueye pa bi bu nek entraîneur douane mom lañu jël meilleur entraîneur ci lool
kon benen fan gi tamit ñu xamne tamit ci walu football ba légui fédération sénégalaise de football wajal na dossier ba déposer ko pour sénégal fassiyene organiser coupe d'afrique 2027 kon tam lol tam nañ ñi ci ñaan faxe tamit infrastructure yi xamne war na ci am ndax tay so gisé stade amitié ñu koy défar dembo job ñu koy défar iba mar job ak yenen stade tam yi nekk ci dans les régions tamit ñu ngi programme bu xamne ñoo leen dañ ñu ngi défar kon yaakar na né balay bobu tamit dinañu wara mëna am ay stade am ay infrastructure am ay jumtukaay yo xamne vraiment sénégal ak fi mu tollu ci football tax tay fiñ toll ni mën nañ né ñaari at yi ñu genn lepp luñu tek ci walu football sénégal gagné nako amna ci ndam kon tam war nañu mëna am ay stade yo xamne tamit vraiment war na refléter li ñu gagné kon tamit lool tamit xeyna ñu ngi ci soñ ñepp pour ñu mën ci taxaw ba 2027 ak jamm salam li ñu bëgg pour am ko ñu mëna organiser coupe d'afrique des nations senior bobu tamit ñu mën ko organiser coupe d'afrique des nations ah ñu tejé ko nak di len fatali waat rek nek U17 yi ñew nañu bi ñu ñëwé tamit ñom ñoo gagné won seen coupe d'afrique seen catégorie président de la république recevoir na len may na len ku nek 10 millions ak seen staff ku nek may na len 10 millions moy li xamné cadeau bu xamné mom lañ leen jox ñom tam ñi ngi wajal tamit seen coupe du monde ñu ñaanal len kon tay li la len KBC hebdo indi leen ñu di leen sante di leen gëreum ba benen yoon wa salam